أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا بكجريتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته seen bokkum taalib Mor Sall moo leen nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal di ñaan suñu borom boole ji baal di jiital ci nuyoo yi ak ziare alxalifatul aam Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla suñu borom guddal aw fan te wér li cëram ba naa lii mu soo fi liggéeyal maam tedd màggale ko ñaanal ko bépp jiituwaay di ko ñaan yépp taalibe di ziare bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Keneen Ahmadou di wax ni seen mbokk Mor Sall moo dikkaat ak yéen ci yóbbalu koor comme niñ ko baaxoo def su nekk tey ñu nekk ci juróom-ñetteelu fan ci weeru koor war a am tey naafile ki juróom-ñeenteelu guddi ci weeru koor juróom-ñeenteelu guddi gi nag naafile yi muy nekk ñeent rakka bu ne nga jàng faatixa bu sell teg ci ñetti tabbat yadaa abii lahabin wa tabb ak benn xul wallaahu ahad sëriñ bi nee na ko dañ ciy dajeek ay ngëneel yu bëree bëri di ñaan képp koo man rek nga def ko ndax am na ay tuyaay yu bëree bëri yu ci diggee di waxaat ñi ngi waat ak yéen ba tey ci soññee ci weeru koor ci weeru màgg yi comme na ma la ko waxoon démb ni suñu borom nee na li tax mu farataal ko ci ñun mooy dafa bëgg ñu ragal yàlla waaye mu sartal ko wutal ko ay charte boole ko ci arkaanu islam yi nga xam ni faw juróom yooyu day mat nit ki ak nekk jullitam mën a wér loolu bu ñu ko xoolee woor da caa bokk ndax ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah iqaamu salaa itaa zakaa sawmu ramadan kon weeru koor dafa am ponk bu rëy bu taxawee ci lislaam muy sartu di farata ci gépp jullit boo xam ni majeur nga maanaam mu kallaf nag ñu mën koo xam jugam fukki at ak juróom-ñett wala ñaar fukki at comme ni ko ñu bëree bëri waxe waaye nga am xel nekk jullit boobaa woor war na la bu fekkee amoo lenn lu la teree woor mooy nga am ngànt wala ngay tukki wala nga def leneen suñu borom digal na ci yow nga woor te bu fekkee da ngaa am ngànt wala nga doon tukki ba tax mënoo woor nee na bu weeru jàllee da nga koy fay ndax shahru ramadan lazi unzila fiihi al-qur'an hudan linnaas wa bayyinaatin mina al-hudaa wal furqaan faman shahida minkumu shahra falyasum nee na képp koo xam ne weeru ñëw na mu fekk la fa nga am weer bu mat sëkk na nga ko woor wa man kaana minkum mariidan aw alaa safar fa iddatun min ayyaamin uxar bu ñëwee nag fekk booba amoo gu wér wala nga doon tukki wala nga am ngànt bu la teree mën a woor nga bañ a woor waaye nag bu jàllee da nga koy fay kon weeru koor màggaayam gis nga fi mu toll màggaayam moo tax suñu borom di wax naan as-sawmu lii wa ana ajzii bihi koor man yàlla maa ko moom te maa koy fay ak sama bopp leneen lu doon nag mën naa am intermédiaire suñu borom di ko jaarale ci loxo kenn muy fay waaye bu dee koor moom moo koy fay ak boppam ndax koor day loo xam ni ku ragal yàlla képp moo ko mën def woor ab tappalekat am naa fekk mënu ko ndax jamono ji nga woore am nga métit lool ci xiif wala mar sonal la nga dugg ci néeg benn yow képp nga nekk fi waaye xam nga xam ne suñu borom bi ngay gis tax na di nga fexe ba muñ ko ba doo lekk wala doo naan ba keroog bis bari jeex kon loolu mooy wane ne woor ku ragal yàlla képp moo ko mën waaye naa fekk mënu ko kàccoor mënu ko pour suñu borom bi maa koy fay sama bopp man sama borom te diggewu ci benn digg boo xam ni dala naan ko woor benn am nangam ak nangam waaye mu day tibb di la jox rek wax naa démb ni Sëñ Tuubaa ne wax na ci masaari gi naan ni am na ci àjjana bunt boo xam ni suñu borom ñiy woor aji woorkat yi dong ñoo fay jaar woorkat yi kese ñoo fay jaar am na ci bunt yoo xam ni laa yaxibu fiihi siwaa ahlu siyaam maanaam woorkat yi kese ñoo jaar ci bunt boobu kon weeru koor dafa nekk weeru mag di weeru ngëneel gën ci weer yépp jullit bu ñu weeru ñuy rek caa war a profité góorgóorlu ca fexe ca ba nga xam ni weeroo bu jàllee dina ci jëlee ay xéewal ay ngëneel yoo xam ni dina ko mën di jëriñoo fii ak fa jëm waaye bañ a dugg ci weeru koor ba génn di ciy jëlee sax yoo xam ni ay duma lay doon ëllëg ndax di bañ a woor wala ngay woor di dàq koor loo xam ni day wàññi sa yoolu koor wala dara loolu musiba la nañu bëri di def astaghfirullah di jéggu suñu borom di bàkk kàddu yàlla gi di ko tudd di wax subhaanallah alhamdulillah laa ilaha illallah allahu akbar di jàng alquran bi nga xam ne ci weeru koor wi la wàccan di jàng xasida di julli ci yonente bi di sellal mbir yi di moytu lépp loo xam ne day yàq koor kon loolu daal mooy soo ñëpp tey ñu yeme yoon foofu bis ba jàmm assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu